Hello, nakangay def. Dama am break ni ne harama defar video bu gaw. Si yefi drug squad bila. Hauma naka NDEA or something like that. Recently ñu ngi dégané dañ amone fuss and fight ak bakaw yuti. Ba pare ak some parts of si Greta Banjul area bi. Si yefi wheat ñu ko wax cannabis si English, which was very sad. Ne unfortunately incidents bi happen na. Why pour wa ghetto yuti saka yuti Gambia yi ne bu ben youth resist against the police ba pare di wara violent against them. The bullen can fight back. Police, they are doing their job. Lolu degala. Waye tamit police bu feka nit mu taw mbej ko mbala dur ko koku tamit as a citizen amna right pour feyeko te mangi wa ghetto youth yeb ku ñew feka la nga tok fofu mu mount la mbala mbej la yowit mbejat ko feyekul lolu bokku ci ben ligey santane wut lolu. Police dañ wara am ethics. Security Gambia bi dañ ñaka ethics, ñaka self confidence ba pare nit ñi seen bopa amuñ ben tais ak ñom respectuñ len because ñom ñoko def ñom they deserve no respect si nobody. Ba pare amna li hew Gambia li nga xamne nguur yaaya jame dañ ko daan def continue ko diko def moy di harass Gambian youth. Yow youth joxu lolen job, yow utalu lolen job, yow school fees rek sun yaayi daño liggey ak sun oncle yek ñep daño contribute pour pay school fees. There is no free education. Youth sen po sen condition si Africa mo gëna po te lolu bakwe bi woné nako. Dem nañ be time bo xamné ni youth bu tok am lolo def jël sa ataya sa brada cash. Gambian youth xamné ni ñom dañ passif. Gambian youth ñu gëna passif adina bi yépp tek sa brada cash tok di ataya ak sa boy ci nga ñoo waxtaan. Lolu dafa jar ay police ñew ne dañ la ñew door o dañu ñew duga seen kër yi ne dañ la ñew door di len saaj di len harass. That's not normal. Drug police yaaya jame bim don def dafa fail te failure bobu nonu mo result su youtube bari ñu dem ci backway bi di dé nit ni do mëna tok sa dika rek nga am nga tok sa dika ñu la harass ti la door di la saga xam nga yow tok sa bunti kër sax tok di nan ataya ak sa nit ñi sax ay police dañ wara ñew fekkaleen fa di len door waxu ñu ne tay la ñoo out drug squad la how much NDEA ku len gëna crop ci adina amut corruption lañ neké won corruption lañ dëkké té corruption lañu def biñ né yaaya jame demna during the impasse ken dégout drug squad ken dégout NDEA ken dégout not no nobody see NIA bi or ni di harass nit ñom ñepa ngi tok tit yaaya jame tok na ci dëkk bi def lu ko neex té ken mënu ci dara ken defu ci dara. Su fekkone NDA li ñoo wax ni ne dañoo job lutax demuñ arrest yaaya jame mbala dem harass yaaya jame ak nitam defuñ ci dara during the impasse be legi ni Gambian ni life was normal amuñ ben problème ak ben police waye legi dorat nañ seen jiko yi ni suñ doré di fail government bu dor di fail saka mi seen ministre yi ni xam nga suñ doré di fail rek di out kuñ blamer seen failure bi fum nek dor ci youth fum nek ni poor youth nek youth ci nga xamné ni tay government bi su fekkone am nañ jom su fekkone government bi nek nañ nit ah youth ci tay youth ci ñoleen gëna sanil campagne Adama Barrow bi from day 1 bébés bu mo winné election so gisé youth ci niñ doon def kérek ben minister ci minister yi gënul lañu contribute ci change biñ buga
ñun bëggun ci ñun bëggun yaaya jame ak nitami ak yi gaay doon def you know motax ñun votuñ won yaaya jame so do mëna ñëw nga jël système yaaya jame bi isim the same people bi nga xamné ni ñom ñoo doon harass nit ñi ñoo doon make corruption bi ñoo doon def everything nga isi waat leen regroup leen nañu harassat boy di def the same thing niñ doon def yow ku nekk nit aw minister yow sa senti su fekke yaangi anda mom di nga def lool noon Gambian youth yi dañ nit ku tok waxtana ñom su fekke ne sax da nga yoni police o da nga bëgg make a fight against drug why not nga start a campaign duga ci school yi duga ci community bi di waxtana nit ñi ah ñu tok di sensitize nit ñi di len wax effects yi lutax ñun ñu wara tok rek di use force dole rek kuñ ci fal tay rek da nga wara jël ay yo ay police o sa dole fimu em diko won sa nit ñi lutax mënu ñoo tok ñu waxtaan ñun forcer lañ vote out né dañu ici démocratie moy ñuy tek lu nekk ci yar ak ci téguin ba paré di waxtaan you know ñun dañ expect sun school si ñu dem fa desensitize xalé ci yefi drugs di waxtaan ak ñom duko ci community bi di waxtaan ak ñom ñun ni duñ fum nekk ni kuy ñew ici NDEA yo NDEA bi sax ñaata nit ñoo nekk ci NDEA bi ñu ñoo wax drug squad ñaata nit lañ fa employ yo ñun amuñ statistique bi amuñ data bi xamuñ ñaata nit la yaaya jame defoon ay drug squad ak ñu ngi loose ci dekk bi fum nekk ni so lañ joxe authority nan ñu arrest nit ñi ku nekk door di duga ci ghetto yi di arrest nit ñi di jël xaliss ci ñom di gëna encourage corruption di tax nit ñi gëna am loose respect little respect buñ amone ci security yi sax ñuy gëna loose respect ci security ah bay wara insist di heha ñom wala di huloye ñom yow NDEA bi nga xamne ni ñoñu ku leen gëna corrupt ci adina amut ñoñu ñoo warona nekk top priority ci nguur gi ni ñu gëné leen comme niñ cene NIA xam how man isi nañ sis drug squad bi ak NDEA bi ni loolu lañ warona change dañ warona change sen touri change sen boss yi change nit ñi fa nekk ñep su ko defé isi a new agency nga xamné ni dañu jangal ñu am respect am yar ba paré duga ci community bi di mëna waxtana ñom ba paré di konté Gambian youth ci ken gënu lañu ba ken gënu lañu bëgga dikka bi di konté dinañ collaborer ta ñom wax leen everything di leen help ci sen investigation everything di cooperate as a citizen you know build up line of communication bi dan nga ñew rek fekkat nit kuy ataya rek nga mount brada bi rek door di saga di heha mom ne dang ko yobbu by force yow koku nonu soko yobbo ci police station bi lum la ndjeriñ yow koku nonu soko deme tejj ko yow bu yagu ñu ngi wax mailtu ñiñ fa tejj ñep hein niñ bare ak conditions yoy nonu nga wara jëlat xalé yi di same thing comme li yaaya jame don def di len dugalat ci kasso yi di len harass ci biir dekk bi su ko defé xalé yi jugaat di daw naan ñu ngi dem ci back way bi nit ku tok dekkam amu fa jama dafa daw yen ken du duga sen biir keri di harass sen domi lutax ngeen wara jël police di len yobbu ci ghetto bi pour ñu harass domi jamburi drug police yaaya jame bi dafa fail te coalition government bi so len dof lo be dora drug police yaaya jame bi ne forcer nga ñoo def by force de nga ñoo fail tok len ngeen waxtana xalé yi ba pare ñun suñ bopa ñun dañ falon ay MP yo xamne dañ duga ci negi député yi pour wax lan moy problème bi te Gambia security bi yeen MPC da ngeen wara make a review Gambia security bi dafa fail satcha kat yang ci dekk bi ni cour te drug squad bi ñoo wax ni NDEA bi ni ak police yi ni ami yi ñoy duga ci bi dekk bi di satcha not Gambian youth fum nekk ñu ngi loose yen ñep da ngay warona tok fu mu nekkani di xalaat problème yi dekk bi am nañ 99 problème yo xamne war nañ ko solve immediate problems dan tok di arrest ay ku amé ben taay tok ci bunti kéram tok di tux taay nga ne dang ko arrest adina bi yep fu mu nekkani cieñ nañ ñu ngay cieñ sen drug police ci ndig gis nañ ne it doesn't make sense nga nekk di harass nit ñi di len arrest yow mak mukallaf bu tok kéram Gambia yow ñun amuñ social système amuñ welfare state système bo xamne di nga fay ko amul liggéey yow nekulo di create jobs yow nekulo di def dara yow koku tok bunti kéram bala biir kéram di tourner dafa tu jambam tek atayam koku kan la togn koku kan la haras ba nga wara dem fekkako fum tok nonou ne dang ko aras diko door diko gene ci dekk bi han diko humiliate yefi nit do len ko def
Why sah mange o kumelni oje jalo. Dig musna dega watanam. Dig musna dega watanam munge wahne mom time bi ko yaya jame dan ares diko yobu mile 2. Dafa dan feka yut su bari. Kum si laj rek ngane ko tay momo fi ci. Be oje jalo mung don wahne bugana drug policy bi pour ñu review ko ba paré ñu sét naka liñ ko tolérité because mënu ñëw tié sun xalé yépp di leen victimize xalé yi dañ wara waxa ñom dañ wara dugg ci community bi make campaign ba paré di tok di waxa xalé yi not di digital policy di leen yobu ñuy arrest nit ñi xam nga di leen arrest unnecessarily li nga ñoo def dafa ici mo confrontation police Gambia fum nekkal ni am nañ leneen luñ def ludul tok di jël drug squad bi la hawma modu squad ñi nga yow drug squad bobu non su fekke 1000 nit lañ bala 500 nit lañ ñoñu they are very unproductive citizen ñoñu ay bandi lañ organisation bobu ay bandi lañ because mo satiakat doko yobu neko mu arresti satiakat ñoñu ay bandi lañ dañoo dugg ci biir dekk bi rek kuñ jappé wu tay tié la yobu la police ba paré haras la nga jox len xaliss lool rek lañ nekk ci biir dekk bi wu nun sun military camp si yépp ponu kay la ngeñ xam ko xamul len ko ñu fa tok nonu jallufa amuñ ben notin luñu def productive fuñ defuñ notin amnañ 99 problèmes suñ wara solve lu du tok di jël ay drug squad ak man dama jamono ji man dama fokone civilize nañ ci village bo xamne fu nekk yifi ay drug squad yi sax dañ ko tégué bor comme que amnañ ñu né national new intelligent agency a police yang fa lu ñoo doyé drug squad ay NDEA duga di harass nit ñi di jël bribe wat di gëna make things more complicated again drug bi niñ ci ni tay bi ni ñuy harass boys ni dafa make things more complicated ba pare gis nga Casamance rebellion bi tay bi moko amé té ministère ya security bi Gambia bi ñoko smuggle and smuggling gives more profit lolu government bi dañ ko wara xam smuggling bi dafa isi more profit té ñiko profit ñaari nit lañ moy smuggler bi ak police bi ñoñu ñoy di most corrupt people bi nga xamné ni ñoo ci benefit motax dekk yu bari légui dañ wacce sen ni gaay daan halaté ci sen drug policy bi pour sét naka lañ ko solvé té Gambia loolu lañ nit ni duñ ay police yo jël dugal leen ci bi dekk bi ñuy harass boys yi di confrontation na ñom jappal bayil fi unnecessary wok de si nga xamné ni bof youth bobu nonu ak police bobu non di harassanté mënon naño dem outil lenen luñu liggéey mbala luñu janga ñun dañ expect coalition government bi ni saka MPC ma ngi la ñoo ñaan yeen MPC yépp pour ngeen jox ngeen ekati problème bi ni ñu solve ko security Gambia bi Gambia fu nekk ni complicated dañ need security problème té citizen yépp wara participate way lolou mënuñ ko def su fekké ni adressuñ ci security bi pour ñu discipline satiakat yang ci dëkk bi cour nit ñi légui dé very scared because satiakat yang ci dëkk bi cour té satiakat yoy nonu security bi ñoy satiakat yi because amuñ lu ñoo léga $2,000 mënu lo ko fay security nga né ko démal arrest nit té su démé du jël bribe lolou mënta néka sun police station yi amuñ fan la ñoo mëna selta xalé yu bari yi ni ba bari xalé yi sax lutax nga war lañu arrest anyway alcohol bangi Gambia no control drugs yangi Gambia no control ñun li ñoo wax moy NDEA bi demolish len NDEA bi ni amuñ liggey ba pare ñum tok ngeñ tok waxtana xalé yi sensitize len ñu def ak campagne ba pare ñu tolérate ko ba pare am ay place yi nga xamné ni dañ ko control nit ñi di fa dem saka ay mag bu decide ne li la def lolou mënu lo ci dara tay ak sangara yeb do mune alaw sangara ci biir dekk bi ak cigarette war nga mëna alaw tay nit ñi tamit tok di tuk sen tay way nañ ko tuxé ji sa alaba amna communities yu bari yo xamné ni ci gannaaw dekk ay mu nañ leen ko fa defal kuko bëgga mu dem fa you know ñun li ñoo wax moy nañ leen ko régler
ñu tok ñu waxtaan ñu def yefi nit baye fi yaaya jame yi jël dole it doesn't go, take us anywhere reform agenda force wa comme li Suleiman di wax ni magi yow xam nga naka la démé yow yaangi won ci soldat yi yow yaangi won ci community bi yeen ñun deka bu nekk dafa am bac yaat dafa am lo xamne dang ko nangul niti deka mi fi europe fi dañ da dañu nan sangara dañu even ponce dañ ko fi legalize legi ci deka yu bari lolu dafa normal gambie du saudi arabia nit ñi dañ am problème bobu nonu té amna nit ñoo xamné normal nit ñoo xamné ñu ngey pon té yahalu len sen soxla yahalu len sen dara té ñu ngey topato sen soxla am sen jabor gi you know mag du mëna tok kiram ci talam wala tok kiram di dalu nga ñew di ko fa haras xam nga lolu fight nga ici au hatred nga ici dañ wara togaat ñu waxtaan ci fi drug policy bi ni di way ni government bi di doré ni di dem ni ak gambian youth back way la gina encourage because ñun créé guñ ben job té man dina len wax solution ni weed bi so len bëggé casamance stop rebellion bi stop legalize len weed gambia den di ngeen gëné rebel yoy nonu nek biir casamance out of sen service bi ñoo am ni ak sen xaliss bi ñoo am ni di ngeen len ko tej exhaust len ba paré tourisme bi gambia dina boom deka bu nek am nga lo meuna offer te ñun gambé ñun suñu nit ñi am nañ patience ba paré mu nañu export ha bini légui medicine la ñun am nañ deka bi am nañ land bi xam nga mu nañ ko export ci deka yu bari ba paré suñu youti su féké da ngeñ né youti dañ bëgga dem ci farming bi da ngeñ bëgga encourage youti ñu farm talk to the youth isi len ci table bi ñu waxtaan ak ñom youth nega ci tourisme bi saka bom sa yu bari yi ni ñu wax len ne hey mën nga ñoo dem jeli wat land bi youth bari ci kaw gi lañ joggé ñu ngi ci italy gi ni aussi europe gi ni ak ci bi deka bi mën nga ñoo delu wat ci famine bi dinañ len train dinañ len jox ay tol ba paré bay len ci sen jama nga ñoo produce you know why war on drug bi di heh african yen government bi yen gëna corrupt nit ñi ñëpp ci biir dëkk bi fofu nonu ken waxuko ba paré ngeñ bolé ci né légui do leen may nit ñi jaama loolu du mëna dem dé ñun dañ xéha yaaya jaamé pour gëné yëfi dof ak yëfi naka dictatorship tok di door nit ñi o di saga nit ñi o duggal ay security ñu jël advantage ci biir nit ñi ken du wax légui yoyu da fi dé ñun we fight to have a freedom té dañu am freedom nak opul nga am ko sa biir dëkk té lol da ngeen ñuko nangul baye force té da ngeen ñuko wara nangul baye force because we deserve it in Canada if you have joined you can pay get a license to grow exactly sister awa yow dékk nga Canada Gambia daf ko gëna advance Canada Gambia daf ko gëna advance Switzerland ngi ni Holland Denmark ngi ni Gambia dafa gëna advance dékk yoy noon ñun mën nañu tok ñu waxtaan am nañ li nga xamné ni lolu instead of mu nekk lo xamné ni sun disadvantage la ñu jël yu ci di leen duggal ci kasso yi ni unnecessarily mënu nañu tok ñu waxtaan ak ñom instead ñu develop sen life ci in a different way educate leen you know ñun fi ken feel comfortable di wahi pon o wahi tay o wahi ni we don't ken bëggul sa doom mu pon ken bëggul sa brother mu pon or anybody else you know why be it if they choose to do it why not you educate them why not nga jox len therapy hein why not nga sensitize len luta every time rek da nga wara ñew nga door nit ki mbala nga saga ko mbala nga haras ko pour make your point why man sometimes mënuma understand you know citizens dañ wara am discipline respect security officers why security officers tamit dañ wara am discipline do mëna tok fekkat nit ku tok nonu japa ñamuram defu ben crime defu dara tok rek ñu ne pona fa nek am bala dañ doon pon rek nga ñew mount sen brada kasi ba pare tiyé len di len door ne dang la ñew arrest len yobu unnecessarily you cannot do that ñun dañ am freedom pour tok suñ koñi dañ am freedom pour lazy dañ am freedom pour jok dañ am freedom pour def luñ buga as a citizen ñun sovereign citizen lañ gambia li hew saudi arabia lolou saudi arabia la li hew gambia bi gambia la motax ñu ne ñun gambian lañ you know dekk government bo xamne da nga bëgg sa nit ñi jog da nga ñoo créateal jobs jog lo leen mbala nga créateal leen welfare system comme li hew europe ko ci ku ci bëgg nga fay ko mu dem school
ku ci demul school do ko fay ku deful li nga li ko government bi santa government bi ding ko dimbalé wayo government bo xamné yow waxulo nit ñi yow dimbalé wulo nit ñi yow defulo dara yow amna gambian company yo xamné ni tay passport yi ñoo deal ni passport biñ sayna yenen ñu né xawma yan ban company lañ ko jox european company té amna gambian company yu ko mëna def yow de ngeen ko jox gambian yena ngi ni joko european company bobu nonu ba pare te gambian company bi so len ko ko joxon nyaata youth la gambian company bobu nonu mënona employ way dede da nga ñoo dem ne yena ngi harassi youth ci wat you know motax dal fu nekkal ni lima gambian youth bi respectful am nga obelen system bi respect len law ci way tamit police bu ñew mbecc la mbala ñew ne daf la harass bañ len fayekul mako wax ba pare amé len sen video camera yi you know di camera fum nekani corruption beg yi dem ci bi deug bi dafa wara je ñun fi ragaluñ ken te ku ci fogné sa doole nga am bala ñu ngi debate because dañ bugal li nga fogné lool dang ko jël advantage pour manipulate nit ñi or pour make a point you are wrong ñun gambien yi dañ dé pont té dañu pont té deka bu nekk dafa dañ dé nitami li ñoo def dañ ko dé def every country have their backyard li ñoo defa suñ problème moy nañ ko solve ñu tok ñu waxtaan ko bu fekke gambien yi dañ bari ñoo xamne dañ addik o dañ am pont ñu utal len thérapie sensitize len campagne won nit ñi ne li baaxul bu len ko def dan nga ñew di door nit ñi di victimize nit ñi it doesn't solve it def nañ ko be sona solve nothing dudul backway bu bari ama yeah it's needed no business as usual no am nga dafa am yone yo xamne dafa unnecessary you know yeah I do not believe in legalizing cannabis. This statistic in Colorado example show that criminality is on the rise and increasing, leading to more imprisonment, more blacks and Christian. Benny, lool yeb digala man sama bopa amna halat yo xamne ni sometimes dimako d'accord sometimes dinako d'accord way lima min moy drug policy Gambia bi dafa fail completely because du jox fum nekk ni status quo bi profitu ben passing loolu police bi corrupt policy ak casamance rebels ñun gambia fum nekkal ni during the impasse rek mën nga woné exemple bi bi affaire ñu ignore everything am greater problem buñ wara solve gis ngeen naka la démé muslo dégga nit ku dé ci yefit 8 ci yefit tay muslo dégga nit kuñ ci nit ku tout tay duga ci dékk bi di train nit ñi or di campagne or di def anything you know we can make it very simple you know ñu set naka lañ ko solfé ñu tok ñu debate ko dañ ñu duga ci bir ghetto yi di harass nit ñi you know it doesn't work like that man lool lay wax man fi luma comfortable pour encourage anything you know way li ma wax moy is high time fum nekkal ni pour politiciens ni consider ne we have to sit down and talk to the youths problème ci bari mën nañ ko solve without ñu jël force police yi fum nekkani ak security bi am nañ so much problems yu ñu tok ne dañu harass gambien yi ak yefi wita yefi tay di duga ci bir ghetto yi di tital nit ñi you know mën nañu patrol deka bi make so peace am that is not related to cannabis that is related to uneducated serious yeah cannabis ñun beni we have two problems we have cannabis problem bo xamne ni mën na relate ba pare dañ am police yi nga xamne ni dañ leen wara educate té fum nekk bala ñoo spend sun time di harass ñi nga xamne dañoo smoke lañ rek instead mën nañ ko jël that halis pour ñu educate security yoy nonu man fofu lay waxé you know ba paré ñu make a campaign wané né drug baahut bu xalé use drug let them get away from drug and all these campaign things you know dan ñu jël police yi ni rek dugal leen ci bi dekk bi ñuy harass nit ñi man fofu lay waxé you know so ma nga wax gambien youth dal ne steadfast defend your vote yeen da ngay yeen vote len pour nit ñi ñew di len door da ngay vote pour démocratie té démocratie moy ñu tok di waxtaan diko debate li luñu wara debate la bu len ko daw dem len ci sen MP ci yeena len fal yeen boys ci ak gal ci yeena len fal dem len ngay waxa sen MP ci ngay engage len dik man mom man dina engage banjul note sun MP bi ak south ak central pour ñu wone ne bir banjul bu fa ben police ñew di harass nit ci yefi wit dugal fa drug squad bi di door nit ñeeka def yi non sen ci gaay don def nonu it has to stop te bir banjul they're not gonna do it because ñun ñoo len fal they have to do it you know mu nañu tok ñu waxtana nit ñi ñu set ñu naka lañu dimbalé wanté suñu amé problème dan ñu tok rek di ici police ñu ñew door you know man fofu lay waxé
dama am break nak motax ma daw ni ne haram def short video way am na ne tamit dina ñëwaat another time you know jere ngeen jëf you know yeah ala di jere ngeen jëf.